salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne te tey li may waxtaanee mooy lépp li nga xamante ne bëggoon naa ko xam balaa may tàmbali sama entreprise dama leen jël boole leen ci ñeenti catégorie benn bi mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko xam ci man ñaareel bi mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko xam ci business bi nan lay doxee ñetteel bi mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko xam ci client yi nan la ñuy xalaatee ak bi mujj mooy lépp li nga xamante ne waroon naa ko xam ngir mun a soqali sama liggéey li nga xamante ne bëggoon naa ko xam ci man bi njëkk mooy boo demee ba bëgg a sos sa entreprise da ngay xam ne yenn saa yi di nga bëgg liggéey yenn saa yi di nga am pas-pas waaye yenn saa yi tamit doo sawar te foofu boo sawarulee ak nga sawar ak nga ñàkk sawar da nga war a xam ne liggéey bi mu ngi lay xaar kon mënuloo jël rekk wekk liggéey bi ci ndax am nga pas-pas walla ndax bëgg nga liggéey walla bëggoo liggéey da nga war a xam ne nga ñàkk ko bëgg walla nga bëgg ko am na li nga xamante ne liggéey bi mu ngi koy laaj te li liggéey bi di laajte donc ko war a jox beneen bi mooy boo xasee ba ne man de lii bëgg naa ko def boo ci waxtaanee ak nit rekk koo ci mënti waxtaanal dina la ne man de lii laa xalaat ne nii nga ko war a waxee lii laa xalaat ne lii nii nga ko war a jëfee walla lii nga war a liggéeyee donc di nga dem ba junney xalaat di nga ko dégg kon yow yaay taamu kii nga xamante ne mun na am jaar na fi nga xamante ne yow jaar na fa kon sa xel dina dal boo ko dégluwee parce que fii nga jëm moom dépassé na ko walla am na foo xamante ne toll na fa donc da ngay taamu bu baax yan conseil ngay déglu ak yan conseil yoo xamante ne di nga ne nit ki jërëjëf waaye di nga xam yow ndax di nga topp li mu wax walla ndax doo ko topp li nga xamante ne tamit bëggoon naa ko xam ci man balaa may tàmbali liggéey bi mooy boo bëggee sos sa entreprise di nga toog di waaj waaye loo munti waaj boo demee ci marché bi boo demee bay daje ak say client dinañ la andil lu bees loo xamante ne sóoraale woo ko woon kon foofu li am solo mooy teel a tàmbali ndaxte booy xalaat ba pare pour mun a tàmbali kon mun na am di nga yéex a tàmbali te loo pare rekk bés boo tàmbali wi di nga gis lu bees loo xamante ne sóoraale woo ko woon loolu mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko xam ci man ak mën na am benn bi des mooy mun nga am xalaat bi gën a rafet nga jàpp ne lii de su ma ko defee nii yépp yaa ngi ci xalaat bi waaye bu dee da nga nekk di xalaat rekk di waxtaanee rekk li nga xamante ne moom ngay xalaat waaye liggéeyuloo te defuloo ci liggéey bu bari kon xalaat boobu amul solo dëggantaan donc li nga xamante ne mooy jëmale kanam entreprise mooy jëf bi waaye du xalaat bi donc loolu mooy pàcc bi njëkk ci li nga xamante ne bëggoon naa ko xam balaa may tàmbali ñaareel bi mooy ci lii jëm ci liggéey bi ci lii jëm ci business bi nga xamante ne sos nga ko bi njëkk bi jiitu mooy da ngay jël lépp xaalis bi di dugg di génn di dem ci business bi nga bañ ko jaxase bañ ko boole ak xaalis bi nga xamante ne mu ngi dugg sa poche walla yaa ngi koy jëfandikoo pour yow sa wàllu bopp ndaxte boo jëlee ñaar yi nga jaxase ko kon dina jafe torop nga xam ndax business bi mu ngi jëm kanam walla jëmul kanam walla di nga dem ba lekk xaalis boo xamante ne boo ko dugaloon ci liggéey bi kon liggéey bi dina gën a mun a sotti dina gën a mun a avancer kon loolu dafa am solo nga ràññee bu baax a baax xaalis bi nga xamante ne mu ngi dugg mu ngi génn ci business bi ak xaalis bi nga xamante ne yaa ngi koy jëfandikoo pour say soxla sa waa kër ak yu mel noonu donc boobu mooy bi njëkk ci wàllum business bi ci wàllum liggéey bi beneen bi mooy da nga war a xam bu baax a baax ne yow boo xasee ba sos sa business mënuloo jàpp ne yow yaa gën a xam nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëfandikoo sa produit kon boo ñëwee tamit jàpp ne jàpp naa ni lii nga xamante ne lii la nit ñi soxla waaye nga dem ba ci biir nga gis ne nit ñi leneen lañ lay laaj kon yow mënuloo rekk dëkk ci déedéet man maa leen gën a xam lii moo ëpp qualité lii moo gën
il faut que li nga xamante ne yaa ngi koy andil client yi mu méngoo ak li nga xamante ne moom la client yi bëgg moom la client yi soxla boo naree teg produit boo xamante ne client yi pareeguñu pour jël ko pareeguñu pour jëfandikoo ko kon su boobaa dina jafe te mun na am di nga ci ñàkk xaalis di nga ci ñàkk tamit temps bu bëri te wóorul ne produit bi client yi dinañ dem ba nangu ko. am na li am tamit mooy mënuloo jàpp rek ne man de produit bi baax na ba pare kon soxlawul may publicité wala soxlawul may dem di gis nit ñi pour jaay leen produit bi lu mu baax siiwal produit bi dafa nekk loo xamante ne dafa am solo boo jëlee Coca-Cola ñëpp xam nañ Coca-Cola ba pare ñëpp xam nañ Coca-Cola li muy saf waaye Coca-Cola mu ngi nekk di publicité ba léegi ndaxte bu ko deful woon keneen ñëw publicité kon produit bi nga xamante ne moom moo gën a siiw kon su boobaa nit ñi produit boobu la ñuy gën a jëfandikoo. kon boo loolu tamit nekkoon na loo xamante ne bëggoon naa xam importance bi mu am balaa may tàmbali sama business. bu ñu waxee léegi ci business bi beneen pàcc bi mooy client yi li am solo mooy xam ne nit ñi balaa ñuy mun a jënd ci yow wala balaa ñuy mun a yàgg nekk say client il faut que nga yëg leen il faut que ngay liggéey ci liggéey boo xamante ne yow bëgg nga ko say client tamit da ngay dem ba bëgg leen ndaxte ñoom yëg-yëg boobu mun na tax ba ëllëg même bu dee am na kenn koo xamante ne produit bi li mu koy jaayee mooy gën a yomb yow li ngay jaayee relation bi nga xamante ne moom nga am ak client boobu tax na ba daf koy jaral mu ñëw jënd ci yow donc sàmm diggante boobu ak say client dafa nekk loo xamante ne dafa am solo beneen bi tamit mun nga am produit bu baax waaye bu dee présentation wu produit bi dalul xel wala bu dee présentation wu produit bi liggéeyoo ci defoo ci liggéey boo xamante ne tax na ba képp ku ko gis rek balaa muy jëfandikoo produit bi am na lu mu xalaat ci produit bi loolu tamit dafa nekk lu am solo nan la ñuy gisee produit bi am na importance trop mën naa wax sax ne importance bi mu am ak produit bi importance bi mu am ñoo xaw a yem bi mujj mooy tamit li nga xamante ne soxla nga ko booy tàmbali sa business yow nekk di gëstu di jàng dafa nekk lu am solo mënuloo rek jàpp ne li ma doon def 20 ans moom laay continuer di def tey ndaxte su boobaa day jafe trop pour sa business gën a màgg pour sa business gën a yaatu kon dafay laajte mu jaral la nga jël xaalis boo xamante ne di nga ko dugal pour yow sa formation bopp xaalis boo xamante ne di nga ko dugal pour am li nga xamante ne jamono laaj na ko tey muy marketing digital muy xam nooy defee marketing bi ci Facebook beex yooyu loo xamante ne même bu dul yow yaa koy defal sa bopp am na ñoo xamante ne xam nañ liggéey boobu mën nañ liggéey boobu nga nangu ne pour xaalis bi yokku yow tamit li ngay dugal ci sa business investissement bi ngay def ci sa business il faut que mu yokku yooyu mooy yi nga xamante ne jàpp naa ne su ma ko teeloon xam balaa may tàmbali sama business balaa may tàmbali sama liggéey kon mun na am dina ma wàññil ay nuit blanche stress ak xalaat lu bëri boo xamante ne jaar naa ci moom laa doon bëgg a partager ak yéen tey jii nii kon loo leen ci xalaat boo leen gisee ne am na benn boo xamante ne jàpp ngeen ne boobu de yéen tamit boo leen ko teeloon xam mun na am dina leen wàññil ay problème yu bëri mun ngeen ko bind ci commentaire bi bu dee jàpp ngeen ne tamit am na bu ma fàttee maa ngi leen di invité ngeen bind ko ci commentaire yi incha allah di leen jaajëfal di leen wax ba semaine prochaine pour VSD Mina Pro.